alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu njiitu réew mi di nuyu son premier ministre monsieur Ousmane Sonko di nuyu membre du gouvernement bi yëpp di nuyu patriote yëpp seen mbokk taalibe seen xarit seen serviteur docteur Maodo Ndao moo fi dellusiwaat rek di si laaye bi yi nga xam ne moo ngi koy indi si wàllu wér-gu-yaram docteur Maodo Ndao mbokk yi dafa créer benn produit bu tudd eau miracle anti-moustique. Eau miracle anti-moustique conçue à base d'eau et de plantes dafay couper le son du moustique yoo bi du biiw day éloigner moustique bi yoo bi dalay sori boo ko utiliser en plus yoo bi du mat soxlawuloo moustiquaire imprégné boo yoree eau miracle anti-moustique soxlawuloo moustiquaire imprégné te def naa moustiquaire imprégné peut-être si ki ci chambre bi wala ki si biir moustiquaire bi donc la mën a protéger mais eau miracle anti-moustique bi dalay protéger si sa chambre nga dugg sa salon pulvériser ko nga seetaan sa télé toog recevoir say gan yoo du biiw yoo du mat nga pulvériser ko si sa espace familial sa cour kër gi yëpp yoo doot fi taxaw vraiment macha allah lii moom njariñu askan wi la te dafa am un impact positif dans l'environnement et l'écosystème amul benn produit chimique bu si nekk c'est à base d'eau et de plantes gis ngeen ko nii moom laay naan boo ko naanoon diwu toog fii yoo du la mat te préventif la si palu en même temps donc eau miracle anti-moustique bi waxuma Sénégal de mais l'Afrique et le monde entier dañ ko war a jël vraiment parce que lii lu yéeme la kéemtaan la xéewal la pour askan wi yëpp xéewal la pour doomu aadama yëpp te ñi ngi naan dañuy xeex sibbiru dañu bëgg à l'horizon de 2030 sibbiru bañ a amati si àdduna mais li ci gën a gaaw mooy lii eau miracle anti-moustique bi mi ngi nii man nag à mon niveau li ma waroon a def naa ko mooy bi ma defaree eau bi bind naa son excellence monsieur le premier ministre lettre bi laa ko bind envoyé ko ay échantillon parce que olof day wax naan weddi gis bokk si envoyé naa ko échantillon yu bëri pour ñoom ñu def ay tests de vérification fépp fu am yow buñ ko utiliser di may wax ni virgule du si manqué te le côté miraculeux bi nekk si eau bi mooy dama ko defoon pour xeex sibbiru defaroon ko pour dàq yooyu mais ay retour yu doy waar laa si jot retour yi ma si jot mooy docteur mbóot yi eau bi si gën weñ yi eau bi da leen di éliminer weñ yeeg mbóot yi am na ñu ma ni sax punaise de lit matt yi kër gu amoon ay matt ñu pulvériser ko tàggoog matt yi man nag comme ni ma leen ko waxee rek li ma waroon def naa ko à mon niveau mooy bind autorité yi jox leen ay échantillon pour ñu vérifier bi ma bindee autorité bi nag son excellence monsieur le premier ministre Ousmane Sonko tontu na ma gis ngeen ko nii lettre baa ngi nii lettre bi lañ ko def tontu baa ngi nii mi ngi nii directeur cabinet moo ko signé ni ma jot nañ samay échantillon jot nañ samay sama requête macha allah jël nañ une très bonne note dina jox nañ ko les autorités compétentes pour ñoom ñu saytu ko xool li ci war a def mais damay def vidéo bi pour woo ci patriotes yi parce que comme projet bi moom patriotes yi ñoo ko porté woon macha allah patriote bu ne bu jëlee benn eau miracle dugal ko ci kër dinañ jàppale président dinañ jàppale premier ministre ci xeex bi ñuy xeex sibbiru te macha allah patriote bu si jënd lu mat 10 produits dinaa la may 3 produits nga dugal ko si 3 familles mu couvrir leen si saison bi yëpp ñu mucc si yooyu vraiment produit maanaam sibbiru jóg fii si Sénégal ñëpp mucc si kàttanu yàlla. vidéo bi nag lii taxoon bi mooy lii mooy ma def ko pour ñëpp jot si patriote yëpp jot si na ko ñëpp partagé parce que lii vraiment njariñu Sénégal la njariñu Afrique la njariñu àdduna bi yëpp la mën ngeen jokkoo si docteur Maodo Ndao ci 77 713 41 03 77 713 41 03 di wax ni fi ñu ko joxe woon yëpp Kaolack Touba Diourbel Hann Maristes Parcelles ñëpp wax bi benn la vraiment docteur lii moom y a rien de tel yamul ak lenn gisatuñu yow tàggu nañ yow takkatuñ moustiquaire macha allah duñu sax yoo bi sax du biiw duñu gi dégg sax yoo bu biiw bay màtt kon nag
mbokk yi mi ngi noonu te wedd gis bokku ci di wax ni patriotes yi nga xam ne ay porteurs de voix lañ képp ku ma si mës a mën a contacter na ma contacter dinaa la may ay produits laa lay may du ma la may benn du ma la may ñaar du ma la may ñett du ma la may ñeent dinaa la may ay produits yow nga def say propre vérification parce que lii aussi vraiment damay autorités yi dañ ko war a jël mais il est temps que ñun Afrique ñu gëm suñu bopp il est temps que ñu gëm suñu bopp nekkul rek tubaab yi ñoo ñu war a indil ñun li ñu war a aar wala li ñu war a musal donc lii moom bu ko doomu Sénégal defee doomu Afrique def ko je pense que ñëpp war nañ si mën a jàpp donc patriotes yi maa ngi leen di woo yéen porteurs de voix yi vidéo bi na ko ñëpp partagé ku ma si contacter dinaa la may ay produits